Guest today. Her name is Fatoumata Diallo, and I'm gonna let her tell us who she is and what she do before we start today. Hello, Sister Fatoumata. So glad you made it. Don't kana danga kini, danga ka tuti. Yes, We appreciate the sacrifice. my So pleasure. yes, wall of lay don chilubari because they are my learners, my sweet learners, right? Who are still learning the language, so we can pursue with Wolof. Inshallah. Eh, eh, Fatou Yes. ñaari fallu jéem fi ne léegi moom nooy mën a xajale ñaari fallu yi pour ku ne xam ne moom ngay waxal. Boo amee question rek yow ne ma Fallou Dieng Saudi Arabia. wax Ah, ok ok léegi su ma bëggee non Saudi Arabia léegi la su ma nekk. léegi su ma bëggee Saudi Arabia comme ça si dëkk la. ñaari fallu fi ne man ak sama tooma mi ñaari fallu jéem fi ne ah. waaw mooy Arabie Saoudi ñaari sa kii ni mais loolu du nekk problème Fallou don't worry about that boo xoolee lu ci bëri sa duñ la rek duñ fi nekk bokkut ak classe bi may woowee ay nit ñi ndax kanaa nga am question te boo amee question dinaa wax ne yow la ok. Ok léegi su ma bëggee wax ne comme dama liggéey ak sama oto. boo bëggee waxee comme boo waxee rek nañ la dégg. maanaam su ma bëggee wax ne comme maanaam ne ma ne comme maa ngi liggéey ak sama oto. ci anglais. waaw. Fallou cours bi cours anglais da ngaa gëlëm kana gan la kay Fallou just pour ma yombal ko instant bi nii nag déglu rek ni muy demee léegi ma paree man naa la tontu ci question yooyu dégg ok thank you garaawul gan du xewi bay xaw ma du yeewi bay so yes let's go Fatoumata go ahead. Salaamaaleykum man la Fatoumata Diallo maa ngi dëkk Texas maa ngi ñëw Amérique en 2013 soo yàggul bi ma ñëwee ba léegi jàng laa nekkoon di def dama jàng am sama bachelor's and then ma delluwaat dama doon liggéey ci hôpital bi as a nurse as an RN après ma delluwaat pour sama master's ma am sama psychiatric mental health nurse practitioner so léegi damay take care nit ñi like ñi nga xam ne dañu am problème mental ñoom lay take care quoi damay prescribe damay joxe garab damay def thérapie pour ñi nga xam ne xam nga dañuy stressé ba nga xam duñu mën a fonctionner wala dañuy am anxiété ba nga xam ne duñu mën a fonctionner damay take care bipolar schizophrenia basically docteur bi la après man maa ci topp quoi so lépp lu docteur bi mën a def man mën naa ko def loolu laa nekk di def fii nii in Texas ak Maine the state of Maine. Yeah so Maine est-ce que out of the man de xawma ko état bu ndaw la boo leen Miami non pas Miami Maine côté New York ci kaw a kaw boo leen fàttali ko Iba right our brother Iba mooy police officer bi invité woon naa ko fi tamit ba muy wax moom Maine la nekk foofu lay defee service am so go ahead sis. Yeah bi ma ñëwee Amérique en 2013 dama ñëw fii 2013 ma marié en 2014 New York laa nekkoon at first New York 9 mois laa fa def ma marié ma dem Philadelphia ma nekk Philadelphia pendant 6 ans ma am fa benn doom après ñu move Texas ma amaat sama deuxième doom fii pendant tout ce temps dama doon jàng liggéey tuuti rek dama daan liggéey Ross you know Ross right. Ross right. daan liggéey Ross ñu may fay $7 $7.50 par heure $7.25 après ma liggéey Wawa ñi nekk côté Philadelphia New York yooyu war nañ mën a xam Wawa après may liggéey Wawa ñu may fay $9 par hour xaw na yàgg tuuti mais après ma xool létt naa sax nekkoon naa ci salon yi di létt ma def ko I think 2 jours ma calculer ñu fay ma $100 ma calculer $100 ci 12 heures de temps bi it was a waste ma xam ne man dama doon jàng xam nga jàng bi moom ma ëppal solo ma dellu école ma focus ci jàng bi moom ma mën a confortable léegi man ak sama jëkkër yëpp dañ doon jàng actually ba ñu mën a confortable xam nga dëkk bi yombul Amérique yombul mais konte xam nga yeneen ngi fii nii incha allah rabbi possibilité am na ku mën a jàngi na nga dem jàngi ku mën a am formation na nga am formation
na ngeen xam ne instant bi priorité bi yéen la xam naa ne gaa am ngeen family back home wallahi lazim ñun ñëpp am nañ suñuy family back home mais yéen il faut ngeen réussir pour ngeen mën a jàppale famille back home tant que réussiroo leen mun ngeen liggéey yónnee seen xaalis cycle bi recommencé waat à zéro xam nga te bu yàggee ay dépression la leen di jox bu yàggee ngeen famille bi day teg pression ci yéen oh da nga war a tabax kii tabax na fi kër ki yóbbu na yaayam màkka Amérique du noonu Amérique process la Amérique képp ku fi ñëw mu ne la ñëw naa fi rek am naa fi 5 ans tekki naa def naa li ak dalay nax process la am naa fi benn am naa léegi moom moot I don't know 15 ans ou xaw ma sa ñaata at la léegi mais man awma kër Sénégal duma leen fen awma kër Sénégal am naa ñaari kër Amérique man ak sama jëkkër du man kese mais man awma kër Sénégal am naa terrain mais awma kër Sénégal parce que pour vous dire c'est pas facile bu leen déglu kenn ku leen di wax ne oh dem ngeen Amérique il faut ngeen jënd terrain il faut ngeen tabax il faut ngeen gaare oto bi tout lépp ay bluff la kenn yoru fi Amérique fii sax nit ñi yoruñu sutura rek moo fi ne xam ngeen te samay frère ngeen samay sœur ngeen duma leen fen dëkk bi process la même bu dee am nga kayit man dama fi ñëw ak sama kayit parce que sama papa ambassade des États-Unis la doon liggéeyal Sénégal xam nga mais même boo fi ñëwee balaa ngaa dégg langue bi process la ça m'a pris 4 ans pour dégg anglais bu normal dama doon def ESL Community College of Philadelphia jàng naa fa 4 ans di def ESL dégguma anglais mais ma téye ba mu dëgër ba ma mën a dem college def sama bachelor's def sama master's degree Amérique rek moo lay may lii ci monde bi am just tell you Amérique rek moo la koy may et kon te yéen ngi fii xam nga ñun ñoo ngi fi di leen pour mun a leen support man lépp xam nga lu ma leen mën a jàppale ak sa bi inshallah rabbi I'm gonna be here. That's excellent. You made really good points. Tey boo xoolee comme yu bëri yi nga mention ne ba nga ñëwee ci dëkk bi xam nga comme ñoom fu ñu commencé foofu nga commencé woon right it's chaque jour il faut nit am fu mu commencé right lan moo bon mooy nga war a commencé fenn bañ a d'accord ne foofu nga commencé mooy lu ñuy Sénégal di ñëw rek ne tey ma tekki right te day dem ba nga xam ne dañuy indil problème mental ndax tey yaa ngi ñu ngi la teg benn pression boo xam ne sa yaay wala sa papa wala sa nijaay ñu ngi naan waaw sa morom bii nga àndaloon moom moo ngi nii tabax na lii def na lii yow réaliser woo loolu wala defoo loolu noonu yow bu boobaa nga bëgg a teg sa bopp pression indi sa bopp depression and so on so léegi côté boobu laa gën a wax bëgg nga gën cee wax ak ñoom ci côté wàllum dépression bi ndax dama leen di wax ne leen comme ça chaque jour dañuy xool ne kii moo ngi ci jàmm kii moo ngi ci jàmm Sénégal kii lii na lii Sénégal kii lii na lii mais duñ mës a taxaw laaj seen bopp ndax man amay ok ndax man maa ngi ci jàmm ndax man sama bopp bi moo ngi tranquille instant bi ndax li may xalaat yëpp maa ngi koy wax ñi mu ko war a wax ak comme genre yi mel noonu boo ci mënee dugg ak ñoom Ndeye Astou maa ngi gis ne yaa ngi am question mën nga boole sa question comme ça pour mu boole ko sama tontu bi après ñu continuer. ok man li ma doon di bëgg di laaj tout le temps moom la wax mooy affaire jàng bi c'est que damay laajte ba xam jàng bi fii nii ban âge nga ko mën a defee est-ce que boo amee ay 21 ans 22 ans yooyu boo ñëwee est-ce que mën nga jàngaat wala. bonne question 21 ans laa ñëwee Amérique bi ma amee 21 ans laa dugg Amérique jàng amul âge. moo tax ma ne la opportunité fii nii Amérique c'est amul limite. xam nga da ngay dégg ñu naan la the sky is the limit asamaan si mooy limite mooy Amérique fii. Yes, that's a really good term. The sky is the limit. mooy asamaan bi mooy comme ça fu mu jeexee foofu la sa limite jeexee te asamaan si boo ko doon topp fii ba suba du jeex. right parce que man damay laajte parce que damay bëgg di jàngi mais dañ may wax que ni jàng bi boo xasee ba majeur mënatoo dem jàngi non pour def say bag ak yooyu noonu. yaakaar naa yenn saa yi dama leen koy wax ci classe yi ba may def sama bachelor's degree right New York in person sama classe da ngay am ñoo xam ne 60 70 nangam at la ñuy am ñoo xam ne ñoom dañuy ñëw pour def sa bachelor yow mi nga xam ne yaa ngi am 17 18 toog classe ak ñoom right kon loolu da lay wane la jàng amul âge mais côté boobu noonu boo xoolee suñu next Friday class bi ci boobu lay dugg job ak formation option yi nga xam ne moo am comme ñeen ñu ñëw bees yaakaar ne you lost hope amoo hope ci field boobu yes you do have hope
you do have There's hope. hope te mooy classe boobu incha allah ci la ñuy dugg but yes go ahead sorry. Yes, so jàng Amérique amul âge mun nga am 100 ans bu dee am yaa ngi am sa faculté mentale mun nga dem jàngi yow yaay decide mais boo nekkee ci environnement boo xam ne par exemple surtout jigéen yi dañ lay ne oh dama letti am na xaalis boo xoolee li ngay gis nit koo xam ne day dem taxaw toute la journée lettu ko boo demee jàngi am ñi mën a jàng quoi am na ñoo xam ne mënuñu jàng et on comprend aussi ñooñu tamit am nañ leneen lu ñu mën a def mais bu dee ko mën a jàng yow boo jàngee ba pare li nga mën a def ci sa 8 heures de temps nit ñi mën nañ ko liggéey toute la semaine te duñ ko am dama lay wax rek dëgg xam nga mais pour jot foofu process la il faut nga muñ il faut nga gëm sa bopp il faut nga moytu képp ku lay wax ne jàng bi da lay tardel te jigéen yi bu dee da ngeen di marié il faut ngeen marié góor ñoo xam ne dinañ leen mun a support Amérique boo amul jëkkër bu la mun a support doo dem fenn xam nga so loolu tamit lu am solo la comme nos frères ñi nga xam ne góor ñi nga xam ne xam nga dañuy am charge surtout ba comme dañu ñëw Amérique famille dañuy ne oh dem na Amérique il faut mu toppatoo ñu moom mooy gérer lépp ñooñu noonu nañu fexe dégg anglais c'est la base parce que suñu déggee anglais macha allah am nañ seeni doole mun nañ am ñaari liggéey ñetti liggéey ñeenti liggéey ñëpp mënuñu jàng xam nga so loolu tamit c'est très important mais nañu dégg anglais c'est la base anglais bi c'est la base de tout xam nga julli ñaan yàlla jàng anglais def li ñu war a def ñu bañ a dugg ci yenn affaires yi nga xam ne xam nga c'est dafa illégal ci dëkk bi xam nga dafa am ñoo xam ne jaruñu àndal dañ lay duggal yàqal la ñu yenu la delloo dëkk bi dafa tàng xam nga président bi foofu so loolu yëpp dafa am solo dégg nga muñ il faut ñu ngeen di dolli muñ wallahi azima su ma koy wax damay am sensation parce que dama xam fi ma jaar malgré que amoon naa jëkkër bu like sama jëkkër moo def ma doon jàppale dëkk bi yombul I'm telling you wallahi azim dëkk bi yombul. Yes, and can you talk to us a little bit about the depression ak ni ñu toppee kii bi ak yooyu noonu famille bi ñu soxla xam nga dépression bi lan moo koy indi nga toog yaa xam nga suñu parents yi woote oh dama am xew fii il faut nga tabax kër gi il faut nga jënd oto bi kii amul lu mu lekk sa nijaay bi léegi man maa fi ne xam nañu sama doom mu ngi États-Unis il faut nga leen di teral t'as vu léegi loolu teg la choc liggéey ñun xam nañ ne Amérique nit ñi duñu nelaw nit ñi dañuy liggéey rek duñu nelaw léegi pression familiale ñàkk nelaw ñàkk lekk bu baax ak wori bi nga nekkee Amérique fii xaalis bi du doy xaalis boo am nga fay nga ko rent wala def nga ko you know léegi day dem ba nga xam ne stress bi day commencé ndànk léegi stress bi bu la jàppee dootoo nelaw lack of sleep ñàkk nelaw number 1 cause of stress la lack of sleep def ci bokk toujours worrying def ci bokk da lay jox dépression sa appétit dangay cela veut dire mën nga lekk lu bari wala nga bañ a lekk loolu yëpp day contribuer ci dépression boole ci nag ñun suñu génétique est-ce que xam nga Afrique ñun dépression teguñu ko muy dara mais ñëpp am dépression Afrique xam nga boo xoolee ba xool nit ñi dañ lay ne muñal mais nga muñ ba kañ amoo kenn koo waxal amoo kenn koo mën a confier say secret xam nga loolu yëpp day dem ba teg la choc boo xam ne boo deful très attention fi ngay mujjee kenn du xam fan la ay ñii dañu mujj di tox ñii di naan ñii di def li yàlla bëggul xam nga loolu yëpp loolu nañ ci nañu pay attention ci loolu moo tax ma ne leen right now yéen nay choisir seen bopp first I'm sorry we all love our parents samay ñoom parents bi ñu demee ba mun leen jàppale ba ñu confortable ci lañ leen indi teg leen ci dëkk bi fii yéen ñëpp mën ngeen ko def incha allah rabbi te dina am xam nga dañuy ñaan yàlla rek wér ak wérle tout est possible ci dëkk bi mais il faut ñu nangoo xañ tey asalaamaaleykum dara tey yes Baba how are you ça va welcome bon man dama am ñaari laaj ma bëgg a laaj su fekkee mën na jàll kay yes go ahead waaw benn bi dama koy laaj nan nga mën a def ba jàng ànd ak liggéey xam nga ñun moom ay borom kër lañ force liggéey bi ñëw waaw jàng bu ànd ak liggéey bëgg nañ jàng trop sax ndaxte suy nit di wax fi anglais sax dama koy ñee su doon sama sogo man maay nekk foofu di wax waaw loolu dama ko bëgg trop
Very good beneen question. beneen laaj bi tamit dafa mel ni xaw naa ko mën a wax si olof de olof bi dafa xaw a dafa loo ko manqué bëgg a wax pël It's okay. dégg na pël waxal Bawla ko haldu. dégg na pël waxal boo ko waxee Fatoumata waxaat ñu ko namdal gongal ngal ko namdotomi Fatoumata woni sa ari ko holnoon poɗɗa wadde comporté yimɓe ɓe par ce que parfois aɗa yiya mbiyeɗa ya rewno américain ji gona sehilaɓe ma holno mbawɗa wadde hen ha cuɓoɗa hen sehilaɓe walla ko nandi hen Okay. par ce que neɗɗo kam a wawa wurde ɗo gandanɗa ala sehil walla ko nandi hen That one there. eyyi holno mbawɗa wadde ha keptina o ko sehil ma walla o wona sehil ma Okay. eyyi ko ɗum ɗacca haqqe namdal ngal Okay. So pour jàngi bi ci dëkk bi jàng ak liggéey c'est possible parce que Amérique day fonctionner par let's say 7 jours sur 7 nit ñi dañuy fonctionner ci dëkk bi right mun nga ne par exemple lundi bi mooy sa jour yu dem école lundi bi journée bi yëpp école ngay nekk yaa ngi comprendre lundi mardi te fii sax fii adulte yi ñi nga xam ne ñun suñu âge yi xam nga duñu jàng from 8 heures ba 6 heures ci ngoon ay 5 heures de temps ay 6 heures de temps la ñuy jàng mun nga def cours du soir xam nga soo de ce fait que di nga am benn 5 jours boo xam ne mun nga dem def sa liggéey xam nga arrangement la rek dangay xool rek te en général liggéey yi boo leen ne oh man dama bëgg a dem école dañ lay jàppale ci sa schedule xam nga sa boss boo ko ne hey man maa ngi dellu école par exemple xam nga bëgg naa ngeen jàppale ma ci sama schedule bi jour yi mënuma liggéey jour yi mën naa liggéey dinañ la mën a jàpp c'est pas compliqué xam nga te en plus de ça bu dee bëgg nga kii te tamit bu leen just jóg dem université da leen dem ci ay community college yooyu noonu is cheaper xam nga parce que université yu mag yi day cher trop te is easy pour ñu jël nit rek ñu ne ko kaay fii ñu duggal la te il faut nga fay xam nga so ay community college ay école yu ndaw yi ngay dem ba pare ba mun a am sa associate mooy 2 ans diplôme bu 2 ans bi après nga mun a dem def sa université par exemple xam nga loolu yëpp dafa am lu ko njëkk right like lu ko njëkk mooy because to get into pour nga dugg ci community college bi you're gonna need an associate mooy wala nga am sa dégg ma ne associate mën nga ko am ci community college yes il faut nga am GED laa bëgg a wax il faut nga am GED pour mën a am mën a dugg ci community college tey ñoom ñu ci bëri mën naa wax jànguñ Sénégal right so mooy wane ne the GED is not there yet so it's not there so that's not where fu ñu commencé instant bi nii commencement bi instant bi mooy jàng làkk bi anglais bi dégg ko ba dégg ko comme seen classe yi ngeen nii def nii farataal ko right tey bu ma leen joxee benn leçon ci semaine bi i fexe ngeen mokkal ko biir semaine bi right ndax temps amul baaba comme li nga wax temps amul mais na la jaral nga sacrifier quelque temps nelaw boo demee nag ba dégg anglais bi am na lu ñuy woowee ci fii nii trading school bu fekkee ne yow sax kii bi nekkul sa route maanaam wàllum éducation bi nekkul sa yoon am na lu ñuy woowee comme trading schools yooyu boobaa di nga fa mën a def yenn formation boo xoolee moom laa wax si ñu ci leçon bi vendredi bi ci yooyu lay dugg yenn formation ngeen di mën a def nga xam ne di nga mën a boo ko paree di nga mën a ut nangam liggéey ci côté bi nga xam ne moom nga intéressé right mën naa ñàkkaa nekk of course yenn saa mën na nekk liggéeyu bureau bu dee loolu nga bëgg mais mën naa ñàkkaa nekk liggéey bureau mais na nekk loo xam ne yow danga koo enjoy ma wax leen benn affaire Amérique fii liggéey bureau ñi ngay gis nii ñu takk costume cravate liggéey bureau yi amul dara amul xaalis dama leen koy teel a wax mais c'est la vérité c'est la vérité amul xaalis ñi di liggéey ci banque yi amuñu xaalis dëgg laa leen di wax xam nga fii xam nga ban liggéey moo fi am xaalis par exemple liggéey kii il faut nga am doole jigéen ñi ñu dem jàngi nursing suñu ko mënee def parce que même góor ñi ku mën a jàngi ku ne nga dem jàngi nursing parce que hôpital ba boo fa duggee bu la neexee liggéey 7 jours sur 7 dañ lay fay overtime dañ lay fay salaire kii hourly bu baax ñu fay la overtime xam nga yooyu yëpp possibilité la mais
comme li mu wax rek trading school dafa baax surtout ci góor ñi nga xam ne parce que xam nga am njaboot ba pare bëgg a songu fii benn université 4 ans 5 ans di jàng dafa metti yombul du ko nekk moo ko mën a def xam nga so la base anglais bi dégg anglais bi boo jàngee ba am sa like ay 10 diplôme xam nga mën na nekk xam nga nit mën na jàng ba am ay diplôme yu bari te fekk déggu langue bi bu baax c'est possible and here everything is possible. So yes, deuxième question bi mën nga ñu ko wax balaay may indi maam dafa mel ni dafa am question maam. ok Baba lan la waxoon deuxième question bi. mooy pour kii mu ne boo dëkkee ci dëkk xaw ma ndax nooy def ba am ay xaritu américain nooy comporté woo non dama wax ne comme ça à chaque fois dama dégg dañ lay wax américain yi duñu say xarit ak yooyu daal nan nga mën a def daal ba xamee jikko américain ku mën a nekk sa xarit ak ku mënul nekk sa xarit. très bonne question. waaw gis nga Amérique fii yow yaay sa xaritu bopp. yow yaay sa xaritu bopp keneen du sa xarit dégg nga première des choses loolu ngay def sa bopp yow yaay sa xaritu bopp. bul yenu say problème dem di xool nit ñi kii mën naa ko wax samay soxla fii kenn du la dimbali. boo fi amee problème xaalis kenn du la xool fa ngay xam ne amoo ay xarit dëkk bi bopp sa bopp la surtout les américains là il faut que ñun africains yi ñu adopté seeni jikko yi ñoom ay jikko yu sew lañu yor pour nga mën a bañ a am dépression ci dëkk bi fii ak anxiété xam nga jaxasoo jaaxle nit ñi di la décevoir nga naan man lan laa def nit ñi dangay adapté seen jikko yi c'est très important xam nga léeg-léeg ñu fekk la duñ la nuyu xam nga ñun africain xalaatal ñun africain salaamaaleykum c'est très facile bu dëgg mais fii boo fi ñëwee nit ñi suñ la nuyuwul saa nga naan waaw man kii lu ma bañee lu tax nuyu ma non sir c'est normal noonu lañ leen yare xam nga ku ñëw ci yow di kaf di ree soxna si dagguma la de maa ngi tuub de mais de yàlla xam na ne li nga wax lu am solo la li nga wax nii moo am ci dëkk bi fu mën a ñàkk xam naa da nga fay yàgg quoi mais jikko dëgg ngay wax parce que li ngay wax nii ñoom loolu moo fi am ñoom dañuy sensé quoi. every day. dañuy sensé dañuy xëy suba romb la defoo leen dara de mais day benn bis ñëwaat di wax ak yow mais nag nu ñu dikkee rek ñun fi ñu liggéey noonu lañ def boo dikkee rek ñu ànd ci yow boo dikkee kaf ñu kaf boo dikkee jàpp su bopp ñu jàpp suñu bopp noonu la ñuy dund. waaw mu ngoog parce que ñun il faut que ñun ñu xam ñun dañu am valeur de wallahi azim wal kitaab ya ñun jóge Afrique ñëw fii xam nga ñoom dañu ñeme ñu naan africain civilisé wuñu ak ñoo am civilisation parce que ñun suñu fekkee ni dañ koy nuyu so ñun il faut que ñu adopté ñun dañuy xaw a flipper dañuy xaw a changer li ñuy xalaatee ñoom nu ñu comporté wu noonu avec respect ku dem ci liggéey bi nit bu la defee dara dama leen di jàngal secret bul jaay doole bul yuuxu bul def dara boo mu nee jooy surtout les femmes boo mu nee jooyal bul xeex ak kenn bul xuloo kenn essayer comprendre parce que amuñu fi doole bu bari xam nga te ñoom dañu mën a def yu sew pour ñu dàq la sa liggéey so il faut ñu muus xam nga mun a jouer politique man bi ma ñëwee fi man li ma gënoon sonal man mënuma jouer politique man moo tax léegi man sama bopp laay liggéeyal hôpital bi mënuma woon fexe ba jouer politique hôpital bi mooy xam nga def affaire like ay martaat fii ay xam nga wax boss bi lu ko neex I couldn't sister I couldn't moo tax ma jóge hôpital wallahi I couldn't moo tax li mu wax ni c'est très important il faut ñu am fulla il faut ñu am fayda mais mun a jouer politique del leen jouer politique mooy da fakeness mooy nga fake nga am li nga soxla del whatever nañ la call fake mais jouer jeu bi nga am sa soxla loolu kese moo ñuy sauver. Excellent. So what do you think about lan mooy sa xalaat ci self care ak li tax mu am njëriñ. c'est très important self care mooy nit nooy toppatoowee sa bopp comme li mu pour xam nga pour ñu mun a comprendre pour nooy tekkeeree sa bopp. waaw self care number one self care tip bu ñu mun a def numéro 1 moom mooy nelaw mooy number one self care tip bu ñu mën a def bu leen foowee nelaw mën ngeen liggéey seen heure yi ngeen liggéey après ngeen ñibbi seen kër ngeen sangu ba seen julli seeni waxtu lekk ba suur nelaw
ku mun a nelaw benn 8 heures de temps par guddi nelawal 8 heures de temps par guddi c'est très important boobu moom mooy number 1 number 2 bu dee mun ngeen def physical like exercising xam nga pour génne stress bi ci bopp bi mooy des fois ni bu dee seen jour off yi seen jour les jours yi nga xam ne da ngeen off ngeen mun a génn xam nga mun a dem dox xam nga def ay activité physique bu dee mën ngeen ko def lekk yu baax fruit ak légume loolu lañ bu leen topp ceeb rek di ko lekk xam nga affaire yooyu noonu da nga end up having diabetes mënul ñàkk de I know mënul ñàkk mais ay diabète la lay jox ay hypertension la lay jox xam nga te am na feebar yu bari boo ko fi amee health insurance mooy assurance santé bu baax bu dee amoo ko duñ la toppatoo duñ la sax xool ci hôpital yi so loolu yëpp la mais priorité bi nelaw esprit bu dalal seen xel ngeen xam ne wallahi azim yàlla lépp li nga xam ne yàlla bind na ko ci seen jëb yi pour ngeen am ko da ngeen koy am kenn mënu ci tus bu leen musa toog fii ba xalaat ne oh man wut naa li awma ko kenn mu may liggéey Afrique we have to stop that affaire de liggéeyante yooyu noonu please boo leen bëggee tekki ci dëkk bi fii da ngeen koy fàtte parce que boo toogee sa yaram diis nga stress out sa yaram bi diis lekkoo bu baax nelawoo lu doy yaa ngi xalaat xam nga doo mën a jóg dem liggéey suun nga naan oh man dañ maa liggéey léegi mënatuma sax dem liggéey man léegi liggéey nañ ma xoola sama yaram bi ni mu diisee dañ maa lii dañ maa la yooyu yëpp dañ koy effacer teg ko na le ngeen xam ne ñëw ngeen fii ndox bi naan si ngeen ko yeneen leneen ak leneen lu baax mu ngi fi pour yéen da ngeen koy am kenn mënu ko téye donc c'est ça. Excellent. léegi côté self care bi man lenn laa ciy gën a recommend mooy tey ñun ñëpp war na am de benn affaire boo xam ne bëgg nañ ko bëgg torop sax même bu dee benn yoon ngay jël nga sacrifier ci semaine bi wala ci weer bi ça dépend rek ci sa budget ak affaire bi nu mu toll nga fexe kii boobu noonu nga ne ok chaque weer wala chaque 3 mois dinaa def lii def ma ko pour sa yaay defal ma ko pour papa def ma ko pour mag def ma ko pour kenn dam ko def pour man ak li may bëgg parce que sa xaalis yow yaa nekk di liggéey right so that la ñuy reward yourself moom la ñuy woo rewarding yourself maanaam boy bindoon naa moo bi neexal sama bopp neexal lay nekk ci wolof comme ça ne lañ mooy neexal sa bopp right neexal sa bopp te il faut ñu koy def bañ a fàtte ne ñun tamit existe nañ te mën na nekk lu gën a simple booy commencé mën nga ko commencé ci anam bu nekk man exemple sama self care ak mooy yomb it is a bath xam ngeen bath jàngoon nañ bath ba ñuy jàng bathroom jàngoon nañ bath right bath Sénégal lañ koy wooyee comme ça dem taxaw sangu mais fii nii you basically da ngay duy mbalk bi mooy bathtub bi ba mu fees nga dugg ci I decorate when I say decorate the kii nii candle yi di tàkk lépp sax mu leer na ma ne mu ngi am xet bu neex mën naa toog foofu noonu liir sama lu ma bëgg a liir 30 minutes 1 heure de temps loolu laa amee sama bopp biir semaine bi loolu moo ko defee sama xol leer na ma loolu féexal na sama xol léegi yéen nag ku ci nekk ak boppam am na luy féexal right da ngay xool Pape Mitel please da ngay xool lan mooy féexal sa xol nga def ko ci benn yoon ci semaine wala benn yoon ci weer bi is really gonna help take away some stress. Yes. So yeah. man daal mooy li ma leen di wax rek tànn leen seen bopp first yéen ngeen take care seen bopp first balaa ngeen take care somebody xam nga li ngeen di yónnee yaay ak papa loolu c'est normal loolu is nothing mais pour ngeen jël pressure bu rëy bi du pressure Amérique fii ak ñi nekk Afrique ñu naan leen il faut ngeen def lii ngeen toog fii ngeen bañ a toppatoo seen bopp ay kii rek la leen di indil dépression yu bon la leen di indil parce que da leen di teg coono boo xam ne da ngeen di liggéey 7 jours sur 7 for what sister for what lu tax nit di liggéey fi 7 jours sur 7 jaru ko am tell you jaru ko so il faut ñu xool bu dee ay 5 jours la ñuy liggéey amul problème 5 jours yi demal liggéey rayanteel 2 jours yi pour yow la nga woo famille bi nga xam ci lu ñu nekk nga war a lépp loo war a def nga def ko seen xaalis yi ngeen
ngeen save ngeen investir xam nga doo jël rek yépp di blow parce que fii boo fi amee problème benn $500 ke nit ñi dañ lay ne booy yoruma xam nga so il faut ngeen di save ngeen di investir pour suba c'est très important. You know, the funny part is lu gën a kii nii damay xalaat léegi temps bi ñuy màgg da ngay gis ñu bëri ñu ñëw ci Amérique jamono boobu noonu dañuy ñëw am deux liggéey ñetti liggéey doo leen gis soo laajtee ñu ne damay liggéey na damay delluwaat ñëw ma fi pour toog damay ñëw pour dellu. ñoo ngi fi 2025 la non ba léegi ñoo ngi États-Unis xam nga moo leen dal ndigg yu bon ak ñaaka mën a dox ak loolu moo leen jàpp mais ba léegi ñoo ngi fi so côté boobu la mën a nekk léegi xaaral ma xool ba xam am na kenn ku am question guys who have a question kan moo am question te da ngeen ñëw te da ngeen indi jukkoy rus non bàyyi waa ji ni sànq dafa wax ne nu mu tuddee sax nee na ban jikko la américain bi war a am pour nu mu tuddee ci nu mu ko waxee sax ban jikko la nga war a ban jikko nga war a gis américain bi pour def ko xarit quoi du loolu non again mooy li ma leen di wax américain amul xarit américain day am soxla ci yow ànd ak yow ci loolu so yéen da ngeen fi ñëwoo leen fi pour di def ay américain xarit non loolu laa ko bëgg a nu mu tuddee loolu laa bëgg a wax sama mbokk boobu mooy fii si xarit fii Amérique fii si xarit maam amul koo mën a jël kap xarit muy ko jigéen ki ak ko kii pour man ñëpp a yem quoi c'est que ñoom ñëpp dañuy jàmb mën na la xam tey suba ñu mel ni ku la xamul comme ni nga waxee léegi dañ lay nuyu te suba duñu am nuyu nga mel ni da leen rayal seen taw li ma bëgg ngeen xam ko sama frère li ma bëgg ngeen xam ko gënuñu ñu tous ñii les américains là mooy nit wallahi d'ici 5 ans di ngeen di gis li ma leen di wax gënuñu leen tous yéen a gën a smart yéen a gën a am xel yéen a gën a civilisé wallahi azim je parle en connaissance de cause dax ku ñu leen jàng dax ku ñu leen tous benn affaire lañ leen la américain yi am mooy amuñu ko ñun ñi fi ñëw mooy xam nga dañ fi juddu am kayit yi am possibilité yi te même bu dee même les possibilités la xoola ñoom mënuñu ko poursuivre yow africain bi li nga mën a dem def surtout les sénégalais xam nga ne sénégalais dafa am jom ñoom lu ñu mën a dem def les américains la booy mënuñu ko def moo tax bu leen am complexe gaay complexe gaay yi nii bu leen ko am mooy li ma leen wax jouer leen politique la xam nga comme Sénégal lu ñuy defee affaire politique ba gagné fii ak yooyu yéen tamit jouer leen politique bi l'essentiel bul saaga bul dóor bul jege bul laal mooy góor mooy jigéen yaa ngi comprendre gis na sa boss boo ko gisee del fake reetaanal ba fii xam nga nekkal ki gën a baax nekkal ki gën a naay sa boss boo ko gisee take care of everybody sa boss bu fa nekkulee it is what it is yow kooku ngay rendre compte xam nga kooku nga bëgg mu gis yow li nga capable di def mais collègue yi ak yooyu noonu ça va nag nga def ça va jeex na xam nga ñëwoo leen fi pour xaritoo ak kenn wallahi lazim xarit amul ci dëkk bi de man ñi ma xamoon man surtout kay nag ma wax leen benn affaire gis nga boo leen demee ba tekki ci dëkk bi fii Amérique fii ñëpp leen di bàyyi ñi leen xamoon ñëpp ay daw ñemew ñu nit ku am dara ñemew ñu nit ku commencé tekki ci dëkk bi fii so il faut ngeen xalaat ko moo tax ma ne leen ñëwoo leen fi loolu bokkul ak Afrique wa non amoo leen fii amul ay xaritoo ay yooyu dangay am soxla ci nit nga ànd ak moom su soxla faju xam nga bu dee sekk ngeen teraanga fine bu dee sekkoo leen teraanga ku nekk dem yoonam fi Amérique la léegi moom dama koy wax rek lu gën a gaaw yow moom mu ñëwee fi Amérique rek léegi moom mos naa gis ay Amérique dajaloo génn kër feesel comme ni Sénégal def gis nga ko fi pourtant am na famille de man damaa jàppoon na ñoom amuñu famille man gis naa ko dajaloo dekk benn comme ni Sénégal def grand place waaw gis naa ko ban dëkk la non day am du turé non dafay am ça dépend rek ci famille bi I guess luñ bëgg a wax mooy xam nga famille dafa différent yes tamit mu nekk la there's exception to all xaritoo bi man damay bañ rek ñoom ñu foone kut ko kut il faut ñu xaritoo ak waa dëkk bi quoi xaritoo
mën nga xamante ak ñoom xamanteel you know il faut nga xamante ak ñoom il faut nga sekk ak nit ñi jàmm c'est normal. I think fi nga bëgg a waxee lenn la mooy your co-workers are not your friend. Day na. Duñ sa xarit. Yes. Seen yoon nekkul ci yow koo doon. Loo te def gis nga système tamit même ñi ngay dëkkal même bu dee waa dëkk bi ñi ngay dëkkal ci benn building par exemple ñi nga xam ne dañu dëkk ak gaay ci benn building da ngay def très attention parce que gis nga fi envier nit wala ñu naan oh kii lu tax mu jóge dëkkam ñëw fi am sama liggéey xam nga affaire yooyu noonu gis nañ ko fi de xam nga gaay yi bugguñu kenn ñëw jël seeni kii alal yóbbu ko seen dëkk. So il faut ngeen def attention parce que bëggoo leen kenn ku dem xam nga woowal leen xam nga ku woo waa dëkk bi di report fii ak yooyu noonu xam nga yooyu yëpp il faut ngeen calculer ko yéen seen safety ci dëkk bi di ngeen mën a def pour tekki am seen sutura jàppale seeni famille moom moo leen fi indi so xaritoo bi non sekk jàmm yes mais ay xaritoo yi non duma ko digal kenn. man moom am naa fi xarit waaye paa bu ñaaw bi la xaritoon wax dëgg. Yo, Yankee baby. No, that's good. No, sometimes, you know, the family pros and cons, right? You have to pick your poison. Then you wax il faut yow yaay tànn poison ci wala day nekk comme ça kii bi. Poison. Yeah, poison. There you go. Poison. You're right. Poison. I thought you said poison. I was like, isn't that fish? Poison mooy jël. Right. Poison. Il faut nga tànn poison. yaa may dégg. Yes, Ndeye Mbow. ñu ngi la dégg léegi. léegi ma bëggoon nga laajal ma ko formation quoi kii bi létt bi ma la doon wax. cosmétologie bi. Yeah. waaw nga laajal ma ko ndax xamul ci dara. léegi yaakaaruma moom mu nekk ci côté field boobu noonu boobu classe next week bi la waroon doon. mooy bu next week bi en fait maa ngi leen ko dama ko changé léegi dafa da nga ko changé comprendre ma. yeah boobu la ñuy indi affaire formation yi ngeen mën a def ak yooyu noonu. ok maaleykum salaam Modou. léegi Ndeye côté boobu incha allah next week dinañ ko cover. ok thank you. I mean unless you know something about it Fatuma. soxna si maa ngi ziar bu baax. ñu ngi delloo ziar. naka yitte ak coono yi. ça va alhamdulilah. waaw yow di santaat bu baax rek tey gërëm. waaw sànq damaa dégg ci sa tàmbalima wax ci loolu laa bëggoon dellu si waat nga ne comme jigéen ñi buñ fi am jëkkër nañ xool jëkkër bi ñu am pour mu mën leen a jàppale. léegi tamit góor gi fi nekk moom bañ a mooy yàlla loo koy digal moom ban saaru jigéen la fi war a mën a takk. jigéen bu ko mën a jàppale moom tam. waaw comme comportement ndax xam nga américain yi ñoom dañoo doon ni kàkataar. dañuy soppeeku. comme comportement kay la yoo xam nga nit ki mën na laa mën a jàppale te comportement am du la arrangé. dëgg la. léegi nag moom laay laaj yow boo ñu doon digal tey ban saaru jigéen ak ban comportement moo gën ci jigéen ñi nekk ci fii. léegi yow jigéenu africaine sénégalaise wala jigéenu américaine. man moom bu ma demoon ba soxla ko moom wax dëgg moom ki ma bokkal réalité moom moo ma gënal leneen xaw ma nag fu ko yàlla di dogalee ndax xam nga doomu aadama moom li ngay bëgg ak li yàlla di namm ci yow kenn xamul. dëgg la waaye ki ma bokkal réalité moom moo ma gënal fuuf ki ma bokkul réalité. c'est vrai loolu tamit lu jara sóoraale la parce que xam nga aduna dafa gudd tànk te en général boo àndee ak koo xam ne du la comprendre xamul say réalité xamul sa diine lu mu yàgg-yàgg en général des clash xam nga so li nga wax rek mooy nga xool koo xam ne sa africain man suñuy mbokk laa leen di woowe especially sénégalais xam nga kooku sa mbokk la genre yooyu yëpp baax na mais bu dee mën nga am koo xam ne bëgg na la te yàlla tax bëgg na la support bi mooy même bu dee amul xaalis bi mu la jox moom bu liggéeyee am as tuut yow nga liggéey am as tuut boo leen ko boolee day doon lu bari tuuti xam nga li ma la wax te ngeen muñalante loolu yépp dañ koy xool mais boo xoolee jigéen boo xam ne dafay xaar yow kese nga def Amérique dafa metti mu naan la yow kese yaay gérer kër gi yaay joxe añ yaay joxe reer yaay fay rent yaay def lépp te nga am famille back home nga am sa bopp da lay teg stress man suma sañoon man xam nga samay frère ngeen
ngeen focus noo leen di amee seen vie first ba ngeen mënal seen bopp lépp xam nga wala bu dee da ngay marié nga xool koo xam ne wax dëgg fa neex yàlla déggoo ngeen ci ay kàddu loolu laa lay digal daal. Okay, thank you so much. parce que li gën a you welcome parce que li gën a bon ci dëkk bi fii nga marié fi ak nit boo divorcé gis nga Amérique fii lépp jigéen yi la boo divorcé fi ak nit you in trouble especially nag boo amee ak moom doom am nga soxla parce que doom jooju dañ koy fay pendant 18 ans boo fayul xaalis suñ God forbid nit ki boo divorcé boo fayul xaalis bi dañuy ñëw yenu la yóbbu kaso exemple laa joxe quoi so yooyu yépp lu jar a sóoraale la Amérique am na ay opportunité mais dafa am ay limite moo tax nañu def très attention bu leen dugg rek ci lu ñëw rek ngeen dugg ci côté boobu lenn laa ci bëgg a wax mooy tey bu fekkee ne da nga décider da ngay marié ci dëkk bi muy sénégalais beeg muy tukulóor bu dëkk Guinée wala bambara bu dëkk feene wala américain bi bu mu ci mënta doon your intentions matter intentions maanaam lu tax nga def waaye tey àdduna bi dara amul par hasard wala sans intérêt amul ku nekk am na lu tax mais lu mën a dem ci ak sincérité waaye pour ci dem ne damay dugg ci sëy bi exemple pour nangam right like damay joxe exemple rek exemple bu ma mën a joxe mën na nekk pour këyit te nekkul këyit rekay tax nit dugg ci kenn am na leneen ak leneen nit dugg ci kenn boo ci demee dem ci ba mu jeex du ci dem ne dama ciy dem bar këyit dong na fekk nga bëgg ko mu leer na lii nii tey même bu ma amee li ma bëgg dama ciy continuer ndax xam nga américain lan la gën a bëgg revenge maanaam fayeku dañ lay dugal dañ yàq saa day fayekuwaat ba wis la day fayekuwaat ba wis la right so ak côté boobu noonu te xam nga ñoom attan nañ lu ne xam nga attan nañ lu ne ñun luñ sañ ta wax ñoom attan nañ ko rek xam nga waaw lu américain bëgg fayanto lu tax loolu loolu lañ am amuñ xol dama naan astafurla du ma wax amuñ xol ñoom ñu ci bëri right mais lenn tamit dafa am mooy même bu fekkee ne ñoom dañuy fayantoo yow na fekk yow nga nekk ci dëgg boo tekkee ci dëgg rek boo tëddee da ngay nelaw comme exemple benn am na waroo nekk ci dëkk bi am ñaari jabar Sénégal nekk fekk benn américain waxoo ko loolu problème la kooku war nga koo xamal nangam ak nangam ak nangam ak nangam moo xam sarti buy nangu bu danguwul nga xam ne moo xam nga xooli keneen ku nangu sa réalité bi mais waxoo ko mu dugg ba ci biir problème yaa ngi doog a démarrer kooku buy fayu tey du la baal right te xam nga dañ koy xam dañoo xam ne boo amee jabar Afrique dañ koy xam suunoo leera dañ koy xam te xam nga suñ ko xamee ñoom xam nga éliminer nit du dara si ñoom moo tax na ngeen sóoraale bu baax xam naa li may wax sax dafa extrême dafa maybe day xaw a ëpp tuuti mais par connaissance de cause moo tax ma leen koy wax c'est pas facile mais bu dee décidé ngeen ne da ngeen di marié ak waa dëkk bi na ngeen sincère na ngeen ñaan yàlla jàppale leen ci yoon bi te na ngeen honnête bu dee am ngeen jabar back home ne leen hey man am naa jabar am naa samay doom yi am naa par exemple benn doom wala ñaari doom xam nga bu defee yàlla def par exemple nit ki am kayit bëgg a faylal seen doom yi wala seen jabar yi pour at least seen doom yi pour indi leen femme bi xam nga mën a comprendre mais bu dee waxoo ko ne am nga fa ay jabar am nga fa jabar am nga fa ay doom boo demee nga ne dangay fiilal sa waa kër pour nga indi sa doom yi pour nga indi leen ci dëkk bi dañuy ne mais femme bi dina ne mais kii il se fout de moi so loolu yëpp na ngeen honnête xam nga muy waa dëkk bi muy sénégalaise bi muy ivoirienne bi muy whatever na ngeen honnête rek am intention bu baax ci mbir mi intention dafa baax comme kuy julli rek xam nga da ngay fas yéenee julli parce que da nga bëgg am julli bu baax so loolu yëpp ça it matters. Excellent, good point. Nayastu ñëwal lan mooy question bi Nayastu is he here? All right, Nayastu is gone, probably dafa génn léegi keneen ku am question mën nga ñëw. Come on guys. Yeah, tey dañoo ñëw rek. waaw xanaa am na demal Fall am na ku ne Fatou mais jigéen la mais man la kan la Aja ñëwal Aja boy waaw ça va ci yoone excellent I'm good ñëwal laajteel
dama la bëggoon laaj comme ma la doon expliquer démb. Exactly. Okay. Yes. Good point. Yàlla baax na ba nga fàttalil ma ko. Good. Now go ahead. Continue. Waxal sa bopp. Expliquer ko rek. Expliquer ko rek. Okay. It's okay. Waxal. Yeah. Essayal rek jéemal tuuti naa la jàppale. Wax naa lépp démb. Okay. You can bàyyi ma jàppale ko tuuti. Xam naa day am keesa. Okay. So moom problème lenn la. Ku am yéene pour jàng la. Okay. Bëgg na jàng dorop, right? Sama classe la bokk. I mean day ñëw sama classe. Day essayer mu jéem teg kaya di bind di jéem di jàng. Mais heure bu tegee kaya bi xel bi ci ay doomam lay dem. Right? Bu jàkkaarloo dara rek. Sama pour mu focus ci classe bi lu ñuy def. Mais xel mi moo ngi ci passeem wala moo ngi ci ay doomam. So she's very traumatized by her past. Ba nga xam ne da koy yàqal mu mën a concentré wu. Nu nekk da koy jéeme. But that's an issue. So ma ne ko woon tey boo ñëwee yow di nga nekk a great person pour ku ñu mën a waxtaan ci loolu. Ci côté foofu. Ana xale ñoo ngi Sénégal xale. Waaw. Ok. Ñaata xale lañ? Ñaar ñu ndaw lañu. Ok. Masha Allah. Ok. Fatou boy mun nga ko jox sama personal number. Okay. Yeah, parce que xam nga nit ñi yaa ngi fi xam nga bëgguma di dugg too much ci xam nga about viewam quoi xam nga. Yeah. Bu dee loolu arrangé na la Fatou wala? Arrangé na ma kay loolu ma gënal sax. Yeah, I'm gonna assist. Okay, that's great. That would be really helpful. Ndax am na yéene bi ci lu bari ndax chaque jour dama koy jàpp di ko push naa ko non il faut nga volontaire. Xam nga lu tax mu nekk di ree. Léegi man de am naa question bu ngeen pare inshallah. Waaw ok kii ni xaara Balla demal Fatoumata. Maa ngi jégalu. Ma ne man bi ma nekkee Sénégal man dañ ma traumatisé woon man tamit. Parce que même sama yaay ak sama papa ñoo ngi fi woon mais man sama deuxième femme papa moo ma yaroon Sénégal. So trauma bi parce que dama daan yow ay 4 heures du matin di bale di fobeere Ouest Foire laa dëkkoon quoi Ouest Foire ci buntu foire bi. Léegi dama daan yow di bale di fobeere xam nga sangoo ndox bu sedd fóotal sama bopp malgré amoon nañu xam nga ay fóotkat ak yooyu man maa daan defaral ci suuf laa doon fanaan amoon lal. Sama papa moo ngi woon fii amoon na lépp këram ak lépp mais mère bi ma yar daanul woon nangu man may am xam nga yooyu noonu quoi c'était pas pour moi xam nga. Thank you. Moo tax ma nekk di expliquer Fatou dëkk bi fii boo fi ñëw boo xasee ba ñëw fii nii dama bëgg nga góorgóorlu pour say doom xale yi boo liggéeyee am as tuut make sure like am nañ lu ñu lekk am nañ lu ñu naan back home mais nga concentré pour ça nga mun a liggéey wala nga mun a jàng nga réussir nga mun a indi say doom xam nga am nga possibilité indi leen fi incha allah rabbi in the future xam nga mën nga ko incha allah. Il faut nga concentré right now ci lii nii parce que boo nekkee di leen xalaat à chaque fois doo mun a def dara fii te doo mun a jàppale say doom dégg nga mais Fatou dina la jox sama numéro nga woo ma man dinaa la assister incha allah rabbi. That would be really helpful. Léegi inshallah dinaa ko envoyé ndax yenn saa yi lenn laa koy wax mooy dama koy jàpp di ko push ne ko tey boo xoolee benn côté boo ñafantee rek benn côté bi yow boo paree ci la ni gën a mën a jàppale. Right que nga nekk nga utiliser leen pour mu ñàkkaa tax nga nekk nit ki nga bëgg a nekk ji comme noonu so excellent yes après inshallah I will do that. Léegi yes inshallah naa ko def contact bi afterward. Ay Fallou demal demal. Ak naa question Fatou. Xale suñuy màgg man sax am naa doom bu am 8 ans xam nga amul sama jot mu ngi ci kaw seetaan télé moom kese bi mu wàccee école ba léegi def lu muy def muy ci kaw du hangout ak man te xam nga ñoo dëkk ci kër gi. Xale bu góor la so mooy li ma la wax rek il faut nga préparer sa bopp gis nga li nga def ni lii nii la ñuy wax ni kii xam nga chaîne gis nga chaîne nii xam nga chaîne bu bon bu ñu téyee nii mu gudd. yow yaa nekk di ko dagg yow yaa nekk di changer trajectoire famille bi dafa am ñoo xam ne dañuy judd ndeysaan ci famille fekk ñoom sacrifice yépp ñoom ñoo koy def pour famille bi am jàmm. Il faut nga comprendre yàlla tànn na la ci lii
il fallait que nga jaar fi nga jaar pour nga yegsi fi pour sa doom am jàmm ak salaam du la comprendre heure bii de mais nañu ñaan yàlla yéen ñëpp ngeen gudd fan te wér ànd ak wér xam nga ba xale bi màgg gis nga xale bi bu fi amee benn let's say you know balaa loolu saa nga gisante ak sa doom xam nga xale bi bu fi mënee reconnaître ay 13 ans 14 ans 15 ans you know xale bi instant boobu la maam yi xam nga bu dee ñëwoogul dina la yóbbu ma dëkk ba ak yooyu lay wax instant bi yomb naa manipuler it's fine mais xale bi buy màgg xam na kan mooy yaayam xam na yaayam fan la nekk moo tax ma ne leen focus leen ci nan ngeen mën a amee li ngeen soxla am ci dëkk bi ak nan ngeen mën a ngeen bañ a focus ci li ngeen mën a def ngeen sacrifice ba pare sister fi ngeen jaar ku fa jaar ba yegg si fii mooy sacrifier nga lépp yombul ñuy balance xam nga rek moo ko may yeah balance comme ça exemple tey yaa ngi liggéey di def sacrifice yëpp sa doom moo ngi ci biti mënoo fexe ba mu kii nii ba mu nekk ci yoon bi nga bëgg mu nekk wala moom mu wax ak yow ak yooyu noonu so loolu noonu xool ko benn penny boo spend rek xalaatee ko foofu ñii di woote naan xew am na fi lii am na fi ignore it ñoom ñëpp ma ne ndax mën naa cee participer tuuti seen xaalis yes go ahead soxna si li la dal metti na lool mais na nga xam ne jooy mënul ko faj jooy mënul ko faj li ko mën a faj mooy li la ñuy wax te ñu nga jàkkaarloo ñuy wax ñi te nga jàpp ne dañoo stable yaakaar naa kenn ku nekk dañ la fi indi dëgg la good advice wonderful advice thank you sir jërëjëf léegi Fallou ñëwal Fallou sànq dégg naa la nga am looy wax Fallou Walmart duma Fallou Walmart de Fallou Walmart ñëwal waxaat Fallou Walmart de ndey man de salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp mais li ma ci doon wax daal mooy dépression laa bëggoon a xam la ñu bëggoon a xam boog dëgg-dëgg parce que gaa yaa ngi koy dégg am nañ ñoo xam ne xamuñ dëgg-dëgg dépression mooy lan parce que ñoom am nañ ko te xamuñ ko léegi dama bëggoon ñu ñëwal ñi ci côté boobu bu baax a baax xam dépression mooy lan ak kim dal nan lay façon di mel yan façon lay def nan lay comporter genre waaw loolu daal la bëggoon boo ma ci mën a yaatalal tuuti quoi. ok so dépression dafa am lu ñuy naan ay signes. et puis baal ma dépression ak stress lan mooy différence bi foofu. ak anxiety wala ci anxiety. mu gën a. ok exemple yaa gaañ. dépression maanaam dafa nu muy commencé mooy xam nga tristesse xam nga xam nga ni am na ñoo xam ne dañuy stressé ba mu yàgg après ñu commencé triste right léegi suñu demee ba ñu triste ñu sentir vide seen intérieur par exemple xam nga nit mun na toog rek naan man est-ce que sama vie bi amatina sens waa man est-ce que man defuma dara sama àdduna xoola man réussiruma xoola man fi ma toll xam nga am ay remords yoo xam ne toujours di critiquer sa bopp di comparer sa bopp ak nit ñi loolu day dem ba nga xam ne yow amoon na ay kii mooy loss of interest nan lañ koy waxee mooy am na yoo xam ne ay bëgg-bëgg yoo daan def let's say bu dee danga daan football wala danga daan dem ay I don't know let's exemple rek ay fecc ay yooyu yëpp nga abandonné ko xam nga sonn moom mooy fatigue bi nga sonn doo am énergie doo nelaw wala ngay nelaw bu bëri wala nga ñàkk nelaw lekk bu bëri wala ñàkk lekk mun nga am either one mun na nekk yooyu yëpp mën na nekk ak nga nekk guilty lan mooy guilty sax mooy guilty mooy nga sentir ne comme ça ne am nga lu wrong loo def jàng nañ ko de ci classe mais comme ça victime nga sentir yaa nekk victime waaw nga sentir ne yow yaa nekk victime yaa def tort bi yëpp yow merci beaucoup loolu noonu wala nga sentir ne yow jaroo dara quoi yow tu n'es rien xam nga nit mën na toog rek xalaat yooyu yëpp ci boppam wala amatoo benn yaakaar nga yaakaar ne yow sa àdduna fii la yem xam nga mënatoo concentré wu am na ñoo xam ne dañuy dem ba xalaat mooy bi gën a bon bi mooy xalaat rey seen bopp wala rey nit yooyu yëpp signe de dépression la est-ce que yaa ngi comprendre
léegi nag yooyu yëpp bu amee am na ñoo xam ne day dem ba affecté duñu mun a liggéey duñu mun a liggéey duñu mun a fonctionner daal duñu mun a def dara léegi nag bu demee ba yegg foofu moom am na ñoo xam ne dañuy dem ba mooy hallucination am dégg ay nit di la naan oh xoola jamal kii wala rayal sa bopp wala defal lii wala ñuy gis am na ñoo xam ne day dem ba ñuy sentir dara di dox seen yaram yi loolu yëpp ay hallucination la est-ce que yaa ngi comprendre ngeen hallucination comme ça dafay comme dégg ay fausse voix day mel ni daa am ay rap wala ay dara luy wax ak yow te yow doo ko gis keneen du ko gis mais yow day mel ni daa jàkkaarloog yow di wax ak yow nga koy dégg di la def loo dara est-ce que xam nga Sénégal ni mais xaw ma ndax instant bi gis ngeen mooy Ami Collé Dieng ci TikTok bi affaire yi xam nga nit ñaa ngi naan rap la rap ay rap affaire yooyu maa ngi leen di xool da ngay gis signes yi carrément nga xam ne kii suñ ko joxoon garab léegi mu tane tooga xam nga wala suñ ko jëloon rek ñu yóbbu ko rek ñu piqûre ko mu nelaw quelques jours day nekkaat nit loolu boo leen ko xool boo xoolee nit ki day dem ba carrément nit ki day dof ñu naan rab moo ko jàpp fekk du rab dépression la so c'est très important ngeen di reconnaître affaire yi nii c'est très important tamit toujours gis nga booy wax ak sa boo nekkee ci sa bopp bi nga naan ngay wax man lii lépp loo nga ne man jëlal li gën a rafet nga teg ko ci maa gën a smart maa gën a strong nan la ñuy waxee kii maa gën a dëgër maa gën a am xel bul musa wax ne man vaurien la bul musa jëlu négatif nga qualifié ko ci sa bopp loolu yëpp it matters lépp loo leen di wax seen bopp bi na rafet ci yéen ay nit de valeur ngeen il faut que lépp loo leen di wax rek à propos de vous que mu nekk li gën a rafet xam nga julli bi ngeen prioriser julli ñun dañu am ay diine boo amee diine man dama seetlu ne boo amee diine rek you'll be fine xam nga so loolu noonu moom mooy dépression anytime boo leen gisee loolu ngir yàlla moo tax ma ne leen ngeen prioriser mooy nelaw de leen lekk lu baax xam nga bu leen toog rek di jooy di xalaat fii xalaat bu bari bi day indi dépression yi bu leen toog rek naan sama doom mu ngi fee nan laay def xam nga nan ngay def mooy dangay liggéey nga dugg génn lijjanti say affaire ñëw nga ba ci dëkk bi ba pare nga dugg génn lijjanti am say papier nga dem file ay kayit pour sa doom jël avion ñëw dugg ci dëkk bi lii la focus bi yépp foofu la focus bi instant bi solution la ñuy ut solution duñu focus ci problème bi li nekk back home loolu ay problème la nekk nañ foo xam ne mun nañu wut solution nañu focus ci wut solution bi bu sottee Amérique rek li nekk Afrique ay détail la rek claquement de doigts nii rek ñu lijjanti la say problème yépp Afrique léegi Sow ñàkk nelaw bi ci la bëgg kii quoi maanaam tey dëkk bi comme ni mu bindee ko tey fii gars yi daanaka ñi ci nelaw bëriwul léegi ñàkk nelaw ndax day joxe dépression wala absolument ñàkk nelaw mooy number one cause of dépression ñàkk nelaw mooy numéro 1 buy joxe dépression ci dëkk bi ñàkk nelaw c'est très important ñun fonk ñu nelaw de surtout les femmes ñun jigéen yi il faut ñuy nelaw parce que boo nelawul day dem ba affecté sa hormones yi ku bëggoon am doom ça problème lay doon ci ay infertilité la lay indil stress bu bari bii ñun jigéen yi nañ ko moytu day joxe problème cardiaque ñun ñëpp nañ ko moytu stress bu bari bi da lay jox problème cardiaque jékki-jékki daanu dee ñu naan pourtant fii la newoon stress bu bari bu dul jeex bii nañu yéenu lu ñu àttan ñun ñëpp nañu yéenu lu ñu àttan bul yéenu instant bi yéen samay frère ngeen samay sœur ngeen man li ngeen di am nii waxtaan bii nii man awma ko woon de awma ko woon kenn sama jëkkër rek moo ma doon guide xam nga te moom tamit dafa doon jéem a figure out moo tax ma ne leen choisir leen seen bopp right now loo leen am nag sedd leen waa kër ga back home mais instant bi de leen choisir seen bopp liggéey leen ba sonn mais de leen nelaw liggéey leen 5 jours de la semaine beneen 2 jours bi ngeen toppatoo seen bopp ngeen nelaw ngeen génn boo leen mënee feexal seen xol xam nga feexal seen xol waxuma leen ngeen dem ay boîte waxuma leen ngeen dem fu ñuy xeexee ba dara am fa ñu kii leen ñu jàpp leen man yooyu yëpp duma ko digal nit xam nga
de leen julli seeni waxtu yi ngeen ñaan yàlla tout est possible. Also num important we pour nga speak up wax right tey bula dara métti rek nga jël ko tee ko comme exemple Amaya bi Aja ñoom ñëpp there's this thing called therapy yéen ñu ci bëri fi ngeen di liggéey mën ngeen am access to it as well wax leen même bu nekk xoolal koo xam ne kenn ko pour mu jàppale la ci nekkul ne danga koy def ndax danga am problème mental nekkul danga koy def ndax danga sorry Fall I'm gonna meet you nekkul danga koy def ndax danga am problème psychological problem wala yu mel noonu yes welcome Galas léegi moom ma ko bëgg a xalaatee rek guys am na ñuy kii ci biir wi de ci suuf de léegi bu ma ko bëggee moom boo bëgg a xalaat rek day mooy loolu mais dañ koy jàpp ne speaking up dañ ko def dafa nekk tabou ba mu ëpp ci ñun ne duñ wax xam nga man looloo tax ma dem jàngi mental health good excellent man hôpital man ay man nit ñi laa daan ay intubation ak yooyu mooy critical care xam nga ay dugal ay tube ci ay nit ay yooyu noonu man yooyu laa doon def ci hôpital ba mais ma xool ma gis sama yaay sax ma gis ko ma xool ko ma xam ne mère bi dafa am tuuti dépression xam nga ma xool back home ki ñu naan oh xale bi dafa am rab xale bi dafa réew problème de bopp la lépp mental health la xam nga moo tax ma delluwaat école ma dem jàngi loo xam ne mun naa dimbali sama communauté mooy ñan sama communauté mooy ñun ñëpp samay communauté ngeen xam nga li ma la wax man lii laay def lii nii laay def sama kër mooy thérapie damay def medication damay def thérapie xam nga ñoom ñëpp I don't mind ñii nii ñëpp képp koo xam ne parce que dafa nekk HIPAA compliant amul lenn loo xam ne nit mun na ma wax ci viwam man ma dem fii Amérique la secret professionnel voilà secret professionnel amul lenn loo xam ne par exemple ndey Faatu mun na ma ko wax ma ñëw ci yow Faatu ma naan la ndey Faatu nee na ma lii ak la xam nga loolu mënu ma ko def c'est interdit suñu ko defee dañ may yéenu yóbbu jeel Amérique la xam nga so man loolu noonu man mun naa jàppale ñoom ñëpp ku ma soxla mun naa leen jàppale ci déglu bi ci nan ngay naviguer affaire yi fii xam nga stress bi fii nan lañ koy gérer loolu laa jàng loolu laa am diplôme xam nga du ma fayeeku kenn samay nit ngeen xam nga man tamit yow li ngay def nii c'est très noble xam nga soo ñun ñëpp war nañ mën a jàppalante suñu biir xam nga damay ñaan yàlla ñoom ñëpp wande ñu dem ba mënal seen bopp ba mun a jàppale ñeneen xam nga so képp ku soxla thérapie képp ku soxla ndimbal whatever xam nga ñun ñëpp maa ngi fi it's really important ndax même nekku sa côté I mean affaire thérapie beeg yooyu noonu is really important mais affaire am naa benn laaj bu ndaw de yes Baba xaaral ma yeggal après nga ñëw comme ça affaire anxiety ak yu yëpp kuy rek lay dal lu naan jàmbaar lay dal xam nga lan mooy gën a indi anxiety ci dëkk bi stress ma wax la lan moo koy gën a indi boo déggul làkk bi yeah that plays along ndax doo xam looy communiquer yooyu noonu parce que boo déggul làkk bi xam nga fii dañu réew dañu xaw a impoli right so boo déggul langue bi wala nga am benn accent bi xam nga 1 2 3 ñu kii la day dem ba mu affecté la mentally day dem ba mu affecté sa bopp bi man dund naa ko sister dund naa ko de yes man mi exemple boobu laa joxe I used to take medication for anxiety metformin kon nga koo xam metformin right lenn moo tax comme école bi damay jàng damay def sama doctorat right damay am ay feedback da ngay gis sa methodologist da lay indil feedback be kee jox la feedback be kee jox la feedback bi mu bëri sa bopp bi ba ngay shut down dootoo mën def tous like bu ma ne shut down like complètement te loolu dafa am lu réalité la dafay am yenn saa mën nga liggéey rek toog sa yaram moom mooy bañ nga shut down loolu da ngay soxla ndimbal il faut nga natt ndimbal boo tollee ci état boobu noonu ndax sinon rek loolu la ciy génnee balaa muy génne day fekk mu nekk too late so ñaari mel noonu jar na ñu koy bàyyi xel comme ci daal speak up ay waxal li lay métti koo mën a trust nga wax ko niñ ko mën a jàppale niñ la ci mën a jàppalee ñu jàppalee la ci absolument yes alright demal Baba balaa ñuy kii nii na xam naa ne heure bi jot na te Fatima has to go Fatima no man moom laaj bu ndaw rek laa amoon
si affaire nelaw yi man moom dama bëriwul nelaw waa su fekkee ne damay xëy presque 3 heures de temps laay nelaw su fekkee weekend bi comme genre weekend bi nii damay toog ba presque ba julli fajar doog a nelaw te duma gëmmentu foo nekk Ohio non maa ngi Michigan you see samay mbokk tukulóor yi okay so ne lu tax weekend bi ngay xaar ba après fajar nga door a nelaw non xaw ma kay su ma jullee wirde ba pare rek damay nekk di toog rek duma gëmmentu sax da ngay jël melatonin non man duma faral di naan comprimé de dug am nga gummy Malick can we give me my melatonin gummy la gummy maa ngi yow ñoo bokk feebar man nelaw sama problème ba naa ko every other day lay nelaw moo ngi sama bi yeah indil ma ko ngir yàlla melatonin comme ça comme gummy la dama koy utiliser man tamit ndax man kenn xam nga ko dañoo beneen même man mi damay am problème mu nelaw tak beneen jour Fatou ñoom ñëpp mun nañ xam nga compter stress bi ak ñàkk nelaw bi mun nañ jël something ko kii lañ koy woowee magnesium glycinate xarama bind ko ci chat bi magnesium glycinate right 200 to 400 milligrammes c'est très bon c'est très bon naa leen ko woon après yes wala melatonin bi bo moom I know it been moom moo may xaw a jàppale mais man nekkul ne nelaw ma maa bëggut a nelaw bëri ni ma war a def moo tax mais am na benn waaye bu joxe benn idée TikTok right te yaakaar naa nee naa ko sama jëkkër bi idée bu dox la na essayé naa ko mu dox it's funny but this is the thing it's a gummy the gummies loolu sama metformin bi la léegi nu muy demee mooy nee na yow boo demee bëgg a nelaw rek mënoo nelaw wooteel jaamu yàlla dama jàpp ba mu baax nga dem julli and I tried it naafile ne la ngay naafile boo ko defee tey suba nga war ko def balaa ginnaaw suba boo bëggee jóg saytaane lay téye ci lal bi boobaa doo mën a dem yes metformin bii la gummies la nekkul sa per kii la dafay nekk gummies comme ça ay kii la nii macci quoi waaw danga koy kii rek comme genre candy lay nga macci quoi kii maam Mbuub wax na dëgg tamit de vitamine D jël leen vitamine D elle a raison melatonin la vitamine D okay that's good vitamine D it's good loolu tamit ñëpp a ko manqué nga foto ko yónnee ma ko soxla naa ko dinaa ko envoyé ci groupe kii bi wala dinaa ko dugal ci groupe bi fii du moom mais naa ko dugal ci groupe bi après yes vitamin D moom ñun ñëpp nee naa ba may xale ba léegi li moom mosuma dem hôpital te manqué wu ma ko ndax we not under sunlight nekkuñ ci dañ ma ko bindal sax dañ ma ko jox ordonnance ma koy jël yeah exactly there you go so mais ñàkk nelaw tamit est-ce que ñàkk sonn bokku ci tamit la bokk de ak ñàkk dem hôpital di seet sa yaram da ciy baax check-in annual check-in yes please wax leen important mën nañoo tëjee foofu après nga wax leen one last message comme ça the importance of doing regular check-in like check-ups si sa doctor nga dem fa pour dem même bu dee benn yoon at bi benn yoon boobu noonu nga dem fa all right who shared their screen hello Fallu pourquoi nga kii ni share sa screen bi yow tamit man iPhone man de all right dindi naa ko garaawul du man de du yow beneen kii la Fallu bu def iPhone la okay not you it's fine it's okay léegi continuel demal Fatimata yeah so loolu noonu boo ki ne mënul nelaw na jël either melatonin moom mooy moo lay help nga commencer di nelaw mais du maintain sa sommeil xam nga du la dimbali nga nelaw toute la nuit mais dina initier nelaw yi quoi boo koy jël like benn 1 heure de temps 2 heures de temps di nga mun a nelaw mais est-ce que après di nga mun a nelaw foofu noonu ba ci suba xam nga melatonin doesn't do that it just initiate the sleep so mais bu dee mën ngeen jël melatonin baax na magnesium glycinate baax na c'est très important parce que day dindi stress da lay dimbali nga nelaw da lay relaxer loo surtout day relaxer sa xol bi gis nga
ñi nga xam ne seen xol yi comme xam nga nekk fii di xalaat à chaque fois xam nga sa xol bi di battre trop fort yooyu yëpp da koy relaxer xam nga so c'est trop bon. Excellent, good. I mean, thank you so much. xam nañ ne you're not feeling good today, mais ba léegi décidé nga. It's okay, it's my pleasure. Lii moom sa alhamdulillah heureusement ñëw na. That's good. I'm so glad you made it. Léegi lan mooy nekk sa bu fekkoon ne comme exemple ñoom ñi ñëpp comme exemple ñoom ñëpp lu ñëw fii bees right ñoom ñu ci bëri yow tamit jaar nga ci même journey ñëw ci dëkk bi bees and so on what advice ban advice ngay am pour ñoom ñëpp yeah ban advice en général ngay am pour ñoom ñëpp nga xam ne dina leen mën a jàppale ñu gën a yombal seen dund moving forward. Okay. First of all nañu fonk seen diine ñun ñëpp j'en suis sûr que presque ñun ñëpp ay jullit lañu xam nga quel que soit nañu fonk seen diine nañu am foi ci seen diine moo lay jàppale ci dëkk bi fii lu mu dëgër boo gëmee yàlla am na da ngay jug dem xam nga seen diine bi c'est très important nañu gëm seen bopp gëm delusional yooyu xam nga li ma la wax dangay nga gëm sa bopp ba nga delusional ci kii bi nga xam ne mun bu la neexee nekk mun nga def sa bopp sama dinaa nekk président even though I know it's not possible parce que judduma ci dëkk bi xam nga mais loolu yëpp boo ne par exemple man dinaa nekk lii mun naa def lii dinaa yegg fii nañu am seen plan loolu ci am dañ koy woowee manifestation right whatever you manifest it becomes true yes manifest something positive energy energy bi ngay am na positive bul jël rek lu négatif duggal sa bopp bi oh my god liggéey nañ ma fii oh my god lii am na ay waay lan moo may dal suba yooyu yëpp moytu leen ko énergie bi ngay am lépp loo xalaat day nekk réalité man noonu laa mel man su ma xalaatee lu bon sax lu bon day am moo tax xam nga stay away from it so nañu gëm seen bopp nañu xam ne dëkk bi fii kenn gënu leen xam nga fii kenn gënu leen fi ki fi juddoowul on est tous les mêmes ñun ñëpp dafa am fu ñu jaar ba yegg si fii ñun ñëpp dañuy góorgóorlu rek pour am suñu sutura ci dëkk bi bu leen musa bàyyi les femmes xam nga ñi nga xam ne dañu bàyyi seen doom yi Afrique da ngeen fi ñëw pour am futur bu baax pour seen doom yi so bu leen focus ci xale yi nga xam ne xam nga ñoo ngi Afrique xam nga woote fi WhatsApp naan sa doom li sa doom la léeg-léeg sa téléphone bi boo xamee sa doom mu ngi si jàmm sa yaa nee na la xale baa ngi si jàmm jëlal téléphone bi moytu leen WhatsApp bi da lay tardé kaa yu bari da lay tardé yooyu yëpp amul sens dëkk bi focus dangay focus te tekki fi yombul doo ñëw rek tekki ci dëkk bi dama leen koy wax def naa fi presque 15 ans doo ñëw rek tekki xam nga yow xam nga loolu ñeneen yi xam nañ loolu soo nañu góorgóorlu fii daal dangay ñaan yàlla gudd fan ak wérle boo ko amee rek tout est possible loolu noonu loolu c'est ñi bëgg a jàngi ñi mën jàngi bëgg a jàngi dem leen jàngi ñi bëgg a liggéey ñi bëgg a liggéey am seen liggéey dem leen liggéey c'est très important mais sœurs qui sont là bu dee dañuy def ay kii affaire salon affaire létt yi nañu dem nekk ay professionnel mooy suñu amee seeni GED nañu dem beauty school waxuma rek ñu dem ci sama benn tante bu nekk Harlem or whatever ñu taxaw fa létt toute seen vie ba seen yaram yi yàqu waxuma loolu damay wax ngeen dem beauty school ngeen dem boo leen amee seen GED rek ku bëgg a létti wala defar ay coiffure ay cils ay whatever pose ongle dangay dem beauty school nga jàng ñu jox la sa diplôme nga mun a dem ubbi sa salon nga taf sa diplôme ci wall bi ku ñëw nga mën a ko charger li nga ko war a charger est-ce que comprendre pas toog ci salon yi rek di xeex ak di xuloo guddëj bëccëg bu leen ko nangu please stay away from it mooy cosmetology school bu doon day di laajte next class bu dee loolu ngeen bëgg dem nañ ci jublu merci yes Galas maa leen ziar ça va maa leen ziar maa ngi nuyu soxna suus ñoo ngi delloo ziar naka coono yi bàyyi si jàmm alhamdulillah man par problème ne la man damay nelaw bu bëgg a dee moom waa ji damay sonn
maa moom problème mu nelaw. problème maa application bi la ñu topp maa application bi dañ naan la 4 heures kees ngay tàmbali maanaam ay tóori la liggéey bi pare léegi nag after break bi moom sa xef ci la ñuy taxaw. that's true léegi boo liggéey moom boo ñëwee da ngay sonn. moom kay booy si kay moom booy julli booy tëddi nelaw. loolu dëgg xoolal côté boobu am na ñoo xam ne sax dañ ciy boole entraînement mais du tax yàlla koy def ci nit. so sometimes te Fatou gars yi dañ ciy daw fee after break. mais nag Fallou fi ngay liggéey ko fay liggéey fu mu tëdd nelaw. voilà dafa métti. dafa métti lool sax foofu moom saay. ñàkk nelaw nekkul si loolu noonu de. man bis bu ma sonnee bis bu ma gën a sonn bis boobu laay gën a bañ a ñàkk a mun a nelaw. bis bu ma gën a sonnee bis boobu laay gën a nelaw bu ma fonnee yàllaa koy def si nit rek. te after break bi maam gos bu mag bi day ñëw taxaw fi mu toll si ne booy. mooy melatonin yes boo xoolee même maam dugal na ko ci commentaire yi. dafa doon liggéey boo xam ne ku si yàq bokk after break bi boo yeexee rek ñu wàcce. dëgg la yaa dafay différent tey. ba pare man damaa bokk si élément boo xam ne man du ma liggéey benn côté moo tax man damay wër. that's good. fu biise man foofu la boos nga yow boos nga. du ma boos sax waaye fu biise rek man foofu la may yóbbu. that's good dañoo xam ne da ngay liggéey caaxaanoo ba. jàmbaar nga di leen ko jox moo tax damay sonn ba nga xamante ni bii boo tëddee nelaw. waaw yow man kay damay nelaw bu bëgg a dee man damay mujj jëpp sama bopp sax laay def. xaalis bi bëri rek. that's ok léegi nañ bàyyi Fatoumata mu yëgalee. di continuer Fatoumata. ok loolu c'est très important ñu gëm seen bopp xam nga ñu xam ne affaire bi étape bi première des choses jàng anglais bi mokkal ko mun a fonctionner ci dëkk bi c'est très important am respect yaru ci dëkk bi il faut ñu yaru ñun ñëpp il faut ñu yaru dëkkuñu fi mooy ki nekk citizen ki nekkul citizen ki am kayit ko amul kayit we have to be respectful in this country we have to behave well amuñu choix il faut ñu am des comportements parce que dañu yaru already ñi jógee Sénégal fii ñun ñëpp am nañ yar bu baax xam nga Afrique fii nit ñi dañuy yaru il faut ñu yaru ñu am respect ñu moytu bu baax dëkk bi fii ku la ne teyal ma sama saak sax xam nga même bu dee xam nga ko sax especially ñi nekk ci grande ville yi like New York ak yooyu képp ku la ne teyal ma sama lii parce que xamoo li ne ci biir dangay moytu xam naa sax sista bi dina ne kii dafa paranoïa no you fine that's it moytu booy wóolul sa bopp nga yéene nit ñi jàmm xam nga bañ a duggalante yu ëpp yi xam nga dugg génn bi fii ba gaay pay attention ci yow ni nga gën a mun a moytoo daal ba seey ba am sa soxla moom moo ëpp priorité loolu la mais julli bi is number one. That's true. Yeah. I mean that's really important comme li nga wax rek ñu respecter suñu bopp mais tamit respecter loi dëkk bi ni ñuy jàkkanteeg chaque jour toppatoo sa bopp bañ a fàtte sa bopp am na benn kii bu may déglu li sa Nicole la tudd yéen ñu ko bëgg a dégg mën naa laa jox trop ma pare dafay faral di wax ne buntu lenn lañ war a xalaat mooy buntu the door dafa narrow dafa sew tey mënoo ne yow da ngay jàll benn côté yaay fii bàyyi loolu benn côté papa feene right yéen ñëpp boo leen naroon ànd ngeen jàllandoo ci buntu bi day yàgg rek mais du dem right il faut que am ñu des ginnaaw kenn ki jiitu tey fenn ngay xalaatee mooy sa famille instant bi yow yaa ci jiitu mënoo leen yóbbaale boo leen bëggee yóbbaale day diis ba nga xam ne doo yegg fi nga jëm lenn moo lay yóbbu fi nga jëm mooy nga nangoo dem bàyyi leen fa nangoo dem xam ne bisañ ci bis di nga ñëw pour jàppale mën na leen yóbbu yëpp bu boobaa boo leen ñuy jàppale dañuy fàtte lu démb la xewoon dëgg la ne bàyyi woon nañ ngeen fa mais il faut nga nangoo def sacrifice boobu noonu léegi nii yeah so yep those are my words your words yéen ñëpp la macha allah bu leen fàtte ñi nga xam dañuy feebar par ñu nangoo dem hôpital bu waxee ñaan dama sonn loolu tamit war nañ cee wax de dem hôpital xooli sa yaram ak jamono sama mbokk góor ñi tàmmuñu luñ koy def wala pël ñi hôpital xooli sa yaram tàmmuñu ko def ko pourtant lu am important la wax ndax ku bi dal na feebar yi bëri na trop
boo la sa liggéey boo amee assurance dama assurance gis nga même boo amul assurance sa I'm gonna let you Fatoumata talk about it first dema I'm taking over your job pour affaire faju bi affaire faju bi moom especially ñi nga xam ne dañu parce que boo amul assurance en général sax léegi dañuy dafa metti mais même loolu am na yoo xam ne ay urgent care yi am na fi mooy luñ naan urgent care I don't know like xam nga ci koñ yi lay nekk en général du cher noonu bu dee daal dara metti na la quel que soit ñun boo demee hôpital même bu dee amoo nit ku amul kayit sax dañ leen di take care à l'hôpital Amérique fii parce que boo demee hôpital ñun fi ñu nekk duñ la laaj am nga kayit wala amoo kayit ok boo ñëwee ñun dañ lay toppatoo après nag li des bill ba buy dem fekk la fi nga dëkk bill ba foofu la lay fekk après nga xool noo ko fayee boo ko mënul it is what it is xam nga mais priorité da ngeen prioriser seen santé c'est très important te état yi tamit état bu nekk boo xoolee am na compagnie yoo xam ne dañoo am hôpital lépp lay am ci biir firi lay doon lenn rek mooy parce que foog nga teel a dem they have park loolu moom góor yi ñoo ko moom ndax jigéen ñi moom taamuñu waaye góor ñi da nga leen di wax ñu naan ay coono laak Fatima la ñoo ko moom xam nañ da ngay gis am na bu fi tudd Parkland comme exemple Dallas fii ku ci nekk état boobu rek ku ci xamul mu intérêt ko bu ma envoyé mën naa ko defal research bi wax ko foofu fan la nekk léegi yes ami lu mu wax ak Fatoumata it's really important feebar yi léegi dafa gaaw gis naa lañ ci yàlla musal Fatou pour man ak yeneen ñu pour man da nga war a wax gars yi si boppam ñu wut assurance parce que assurance tamit wax dëgg yàlla bu dee yaa ngi liggéey seerut quoi ay $30 $35 par week ñu koy jël sa paycheck loolu wax dëgg yàlla saa boo bëggee dem assurance wala health assurance assurance laa bëgg wax saa boo bëggee dem xam nga di xool sa yaram parce que fii tamit ni ñi liggéey daa metti xam nga comprendre nga soo coono bi ne ci yaram yi gars yi dafa bëri tamit kan yaakaar naa war nga chaque 3 mois sax nga dem wala genre bon man moom bi dañ ma ci faq kii ba ma commencé ju dugg sax def ko waaye man nangoonu ma ko mais sama grand bi ma si si mbir bi ba ma commencé koo def te xam naa ne tamit lu am njëriñ lu am sens la vraiment gis naa si njëriñ sens bu baax a baax wax dëgg yàlla dëgg la excellent that's good Fatoumata demal soo léegi bii nii caaxaanuma bii mooy sa last dernier mot no problem computer bi moo yàqu oh computer bi moo bañ I'm sorry it's okay no Fatoumata Diallo Fatoumata suñu kii bi Fatima Diallo Fatoumata man la oh yow yaa ñëwee foofu waaw man maa ñëw fi computer bi moo nekk di tàkk xaw ma tàkk wallahi je te jure mais amul problème yaakaar naa ko de teg naa ko na la just in case that's not okay unplug it it's okay yeah so buñ la tee buñ yàq sa temps noonu mën nañ la bàyyi ñun tàmm nañ ko mën nañ la bàyyi nga dem noppalu right ñu bañ la seriously thank you so much xam naa ne you know képp ko soxla dara si vous avez besoin de quelque chose yéen ñëpp xam nga don't hesitate please bu dee yaa ngi organiser affaire yi pour gaay xam nga lu ma mën a participer rek don't hesitate please tel ma woo après ñu xool nu ñuy jàppalee gaay quoi inshallah rabbi problème Fatoumata naam Fatoumata vraiment man de maa ngi lay remercier parce que dama gis ngay déparé sa wax ci lu am solo loo xamante ni sama mbokk yi ñu si ëpp bari dañ koy sàggane muy jaamu yàlla dama gis toujours boo waxee da nga ciy insister vraiment maa ngi lay remercier ci côté boobu bu baax a baax te ñuy déglu ko ndax topp dërëm rek ba fàtte sa bopp dana bëri lu lay yàqal nga jiñ ko ku nekk Sénégal wala nga jiñ ko sa noon bi te fekk yàlla wallaay dëgg la wallaay dëgg la yàlla lu am solo boo gëmee aw bëy sax ba du set demal dee ko raay waaw nit dafa war a am lu mu gëm damay dégg yéen médecins yi sax am na feebar fu muy toll foo xam ne il fallait que nit ki ñu xool la mu gëm peut-être dama dégg benn suur waa ji di ko wax bon nit gëm-gëm dafa am solo waaw te ñun Sénégal yi dañoo doon jullit yoo xam ne ñu jafe-jafe la ci àdduna bi bu ñuy wër ndax koo ci dem jullitam day kii waaye daal parfois buñ tukkee dañ koy xaw di sàggane ci yu bëree bëri
bon maa ngi lay ñaan ak sa Oustaz Alioune Sall bi yàlla na yàlla defal taw fii ak sutura léegi amiin ñu man moom sama question dama laa bëgg a laaj moom am sama benn xarit daal moom ma laaj li ma laaju ma leen maanaam tey mariage bi nga xamante ni tey faux mariage la quoi nga waxtaan ak kenn ngeen ñaar ngeen d'accord ci kaw kàddu après pour ngeen def mariage pour mu am kayit la boon nga leeral ma ci quoi parce que bàyyi ba ñuy tëj ngay leerlu ay affaire kayit non ndax lim non nu muy def bamp laa loolu nag sérieusement konte xaw ma nan la procédure bi di kiiwee duma fen gisuma ñu ko def mais xam naa ne am na ñoo xam ne ñoo ngi koy def dégg naa ko mais xaw ma nuñ koy defee ak procédure bi su lu ma wax rek damay fen lu ma wax ci mbir boobu ak fen lay doon su ma mënoon a ñëwaat ci loolu côté boobu noonu nga waxaat itam ci wàllu takk bi Saar kii dafay tëddi dafa am ay doom am bébé waaw bàyyi dañ koy bàyyi mu dem ñu ngi lay wax parce que foofu ba daf ma fekkoon maa ngi dawal te maa ngi doon di ñëw ci kër gi nii loolu tax ma bëgg cee ñëw tuuti parce que ñun Sénégal yi ñu ci ëpp bëri dañoo ñëw fii rek jël wàllum jabar man loolu daal moo ma def problème man loolu lan la takk farata la mais déedéet dafa am leneen lu nekk su farata su ñun lu ñu fi indi dëgg la Sénégal xamul tukki toog moom li muy bëgg mooy kañ nga dem Sénégal kañ lay ñëw te loolu Amérique nag yombewul no waaw mais gaa yombewul loolu xam neen ko mais bul ñëw rek fukki si jabar parce que jabar itam boo ko takkee da ngay amaat beneen dépense bu saa si kaw dëgg la that it could go both way mën na am bu dépense bu jabar dañ koy tànn right boo dem fekk jabar bi nga xam ne kooku nangul liggéey sonn na nangul def dara non déglu ma rek non déglu ma ndax tey même bu la supporté wul financially dina la support emotionally right loolu day push nit so bul ne comme ça ne jabar beneen sage lay nekk jabar léegi nekkatul sage ci Sénégal yi d'accord naa waaye bàyyi ma daaneel ci beneen côté bi ñaareel ba ñunu dañuy ami njaboot ak ami lépp ba lu bëri di la ci fekk parce que dégg naa nga duggoon ci affaire boobu parce que ñii boo leen felee mën nañ la kil dara loolu itam dafa bëri si ñun loolu nekk def attention bu baax a baax kuy balaa ngaa takk wala balaa ngaa def dara waxal li nekk ci yow boo amee sa Sénégal waxal boo amee doom waxal nangam bokkut ak kees bi nga xamante ni yaa ngi ko dugal ku nekk xam na tey sa bopp ginax tamit de waaw waaye xam nga dañuy xellaat Fatima ñun tàmm nañ lii nii ñun mën nañ fay des ba 11h minuit baa ñu bàyyi la nga dem tëddi muñ pare ñu xuloo suñu biir ci loolu baa ñu bàyyi la nga dem tëddi thank you so much we truly appreciate your time Fatou kontaan nañ ci yow lool wax dëgg yàlla kontaan nañ trop masha Allah jàngee nañ ci lu bare bari wax dëgg yàlla amuñ sa fay everything's gonna be fine inshallah jërëjëf benn jour dinañ fi toogaat di dimbali ñeneen xam nga di won ñeneen yoon bi xam nga li ma la gars sànni leen kër yi waay problème mën nañ sa numéro dinaa jël sa numéro yes I will share your number yàlla la yàlla fay waay kër yi yokk leen kër yi na gën a bëri amul problème jërëjëf masha Allah good night